le crime n'est jamais parfait ñoom wax nañ seen bopp Sénégal jeex na wax nañ seen bopp devant tout le monde un militaire bu disparaître armée bi deful benn communiqué un gendarme boo xam ne mooy gérer les renseignements généraux de la gendarmerie bokk ci disparaître kenn bind ci benn communiqué allahu akbar concentrez-vous gars yi maa gën a mën a bloqué du ma bloqué après dinaa leen bloqué concentrez-vous bàyyi leen tontante yi bàyyi leen tontante yi nit mënu fi bind ba ma bàyyi li may wax yéen laay waxal de waxuma ñuy bind de man maa leen bàyyi noonu nit mënu fee bind ba ma changé li may wax nit mënu fee bind ba ma dindi li may wax kon kay waxam boobu amul sens boo leen ko tontu du am sens am leen tuuti fulla bàyyi leen ñuy wax maa leen bàyyi noonu ma paree bloqué effacé dem sama yoon man la ñuy waxal te man liiruma ko dégluwuma leen faalewuma leen concentrez-vous waay am leen tuuti fulla seen bopp man ko am fulla laa te ku ma topp di nga am fulla bàyyim bu taxawoon fii wax 40 ans du tax ma changé li may wax concentrez-vous ngeen bàyyi ku leen di na wax lañ wax lu leen neex ma pare effacé bloqué dem sama yoon ok Jérôme Bandiaky kii nag nga xam ne mooy Jérôme Bandiaky c'est un actionnaire du célèbre bar de Fougon nag c'est la cuisine en langue mankagne Jérôme Bandiaky mankagne la actionnaire la ci bar bi ñuy woowee Fougon qui signifie la cuisine en langue mankagne Jérôme Bandiaky nag mi ngi ànd ak Macky Sall depuis 2011 moom kii nga xam ni mooy Jérôme Bandiaky ngeen wan nañ leen photo bi ngeen jàpp loolu moom ak ñeneen la woon Jérôme Bandiaky bu mu ñëwee nu ma leen koy mën a liirale mi ngi doon ànd ak kuñ naan Charles Préra Amadou Gueye qui étaient des anciens gardes rapprochés du président Macky Sall depuis 2007 en 2007 Charles Préra Amadou Gueye Jérôme Bandiaky et compagnie étaient des anciens gardes rapprochés du président Macky Sall depuis 2007. Ils ont été accusés par certains de leurs anciens collègues de vouloir se manifester devant la presse pour faire des réclamations. Donc, Charles Préra, ñoom dañuy ñëw pour ternir l'image de Macky Sall parce que bu mu faloo am na ñum ci bàyyi am na ñum ci bàyyiwul ci la liggéeyal Macky Sall mu ñëw traître la mu sa doon mu ne je ne serai jamais avec un groupe qui tente de ternir l'image du chef de l'État ñoom ñu dem parti Alliance de la République moom taxaw na wax ni il a recruté beaucoup de jeunes qui sont devenus vigiles à l'aéroport chauffeurs à la structure servir le Sénégal ay chauffeurs des ASP ñooñu ñu bëri Jérôme Bandiaky indi na leen ci gouvernement bi jox leen gars yi ñu leen di garder ak ñu muy jël yóbbu leen aéroport ponkal la daal ponkal la ci réew mi ponkal la ci réew mi moom kii nga xam ne bokk na ci ñu rey ñi nga xam ne ñoom ñooy DJ ak Fulbert moom Jérôme Bandiaky mi ngi nii kii assassin la mi ngi dox nag mi ngi nii moom Jérôme Bandiaky mi ngi nii moom ak Macky Sall mi ngi nii moom ak Macky Sall gis mi ngi nii moom ak Macky Sall gis ngeen ko Macky Sall la ngi nii mi ngi nii raykatu nit baa ngi nii donc voilà ñu koy woowee sniper moom lañ koy woowee sniper il a été aussi garde-corps de Racine Sy il a été garde-corps de Adama Faye il a été garde-corps de Mimi Touré moom Jérôme Bandiaky
aux premières élections législatives avec le régime de Macky Sall, c'est lui qui était chargé d'acheter des véhicules de campagne pour Racine, des Range Rover. Ñu joxoon ko alal gu bari pour mu jënd ay Range Rover pour Racine si jox ko ay millions pour mu jënd ko ay Range Rover. Mooy première élection législative bi nga xam ni ci régime mu Macky Sall moom Jérôme Bandiaky. Jérôme Bandiaky, il est dans l'entourage du général Moussa Fall. On l'appelle Sniper. C'est le chef du Marron du Feu. Madame nervi Macky Sall, Jérôme Bandiaky, moi chef bi. C'est ami intime et garde-corps de la famille Faye Sall. Il fait partie des meurtriers et de tous les meurtres non élucidés de la bande à Moussa Fall et à Macky Sall. Jérôme Bandiaky, le fantassin, assassin, dit Sniper. Dañ ko jël dugal ko ci ministère de l'intérieur. Ci ministère de l'intérieur lañ ko intégré. Muy jël ay nit raykatu nit yi di leen dugal ministère de l'intérieur. Ay raykatu nit di am ay salaire. Moom Jérôme Bandiaky dit Sniper. Il était un immigré à Paris où il travaille comme agent de sécurité. Donc bu mu jógee am na benn moment mu dëgër ci moom mu daw dem Paris nekk fa immigré. Gis ngeen photo bi nekk ca nu mu tuddati mi ngi nii sax mun naa leen ko woon mu nekk Tour Eiffel taxaw noonu yaakaar naa ne yéen ñëpp gis naa ko ci internet bi yéen ñëpp am ngeen ko Tour Eiffel. Donc mu dem Paris nekk fa agent sécurité liggéey fa comme agent de sécurité. Il est même parti avec un passeport diplomatique en France. Macky Sall jox ko passeport diplomatique mu dem France foofu la fa nekkee immigré. Voilà. Après taxawaalu après quelques mois de galère, il est revenu au Sénégal. Jérôme Bandiaky. Jérôme Bandiaky n'est jamais allé à la Légion étrangère comme disent les autres. Jérôme Bandiaky ñu naan ay moom Jérôme Bandiaky dafa demoon ci Légion étrangère musul dem Légion étrangère. Jérôme Bandiaky musu fa liggéey day fen day kàcc day duul waxu dëgg musul liggéey Légion étrangère France mukk. wax naa leen immigré la fa defoon liggéey la laaj immigré loolu la fa def pare fa nekk agent sécurité passeport diplomatique Macky Sall la ko joxoon mu dëgër këcc quelques mois de galère mu daw waxee tapet la donc kooku noonu di leen napp noonu di leen rey tapet bu mag la te dinaa leen wax ba wax leen fu mu dëkk loo leen ko deful ci yéen la tapet bu mag a ngi noonu amul fit France bu mu demee mu dëgg dafa daw waxaat. Donc Jérôme Bandiaky musul nekk Légion étrangère. Jéem na nag def na test bi il a fait le test mais on l'a écarté mu ñëw di leen wax naan ay Légion étrangère. Il était agent de sécurité dans un supermarché Leclerc à Paris où il percevait 2000 € par mois. Il était agent de sécurité dans un supermarché Leclerc à Paris où il percevait 2000 €. Point. Légion étrangère dafa dem réussirul ñu dàq ko. Donc comme nu ma leen ko wax il était garde du corps de Mimi Touré moom Jérôme Bandiaky. Donc Jérôme Bandiaky ci boppam bokk na ci ñi nga xam ni Moussa Fall teg na leen fi ñuy sanguinaire ñuy jàpp sénégalais yi di rey di tëral di rendi di yóbbu dañ leen yóbbu ba tubaabu jàllaaw dóor leen ba ñu sedd guy comme ni ma leen ko waxee woon ak demuñu woon pes demuñu dara ñu tëmbal leen ci ñoom ñaar ñëpp ñu tëmbal leen ci ay piscine naq leen ci bañ sedd guy ba mënatuñ nokki ñoom ñëpp gang dóor nañ dañ leen daggate këppati wax naa leen ko këppati dañ leen dóor yoo xam ni ñaar ñooñu dañ leen dóor ba ñu sedd guy ñu dugal leen ci piscine naq leen ci tubaab génne leen dugal leen naq leen ba ñu sedd guy ñu diri leen jël leen teg leen ci gaal dem ba digg géej tëmbal leen fa koor yooyu noonu seey nii lañ leen reyee. dama ne DJ ak Fulbert ñoom Jérôme Bandiaky ñoo leen yanu ci ay oto yu ñuul kukk jël leen ñoom ñaar ñëpp bokkuñu fu ñu leen jëlee dugal leen ci oto yi yóbbu leen tubaabu jàllaaw wàcce leen fa
solal leen i kagul dugal leen te ñu junni ponkal dóor leen ba ñu takk leen dóor leen ba ñu sedd guy ñu tëmb leen ci piscine kër piscine tubaabu jàllawee dugal leen ci naq ba seen yaram bi fekk dell ak ndox mel ni ñu doon sangu piscine ñu génn leen dugal leen corps inerte ci oto yi dem jël gaal xam nga foofu am na ay gaal daw dem ba ci lu ngeen koy waxee ci ginnaaw Cap Manuel ñu sànni leen fa ci biir ndox mi delluwaat raxas seen loxo dugg town gars yi jox leen salaire yi ñu woote gars yi ay ok mat na faat nañ leen ñoom ñaar ñëpp loolu moo tax te ngeen de loolu moo tax ñu naan Jérôme Bandiaky wala keneen ak keneen nu mu ko waxee am na sax kenn koo xam ne écoutez Leclerc du ñu engagé dafa am maanaam intérim yow xanaa doo kaaw man dafa am ay service intérimaire fa ngay dem ñu jël la bu Leclerc soxlaa day contacter ay maison intérimaire ay entreprise intérim foo demee foofu lañ la jëlee buñ la jëlee yóbbu la comme ñu dimbale ñi nga xam ne mus ñoo dugg ci avion wala mus ñu xamuñu kaaw parce que gis naa kenn ko naan oui Leclerc malheureusement musul embauché xam nga dof yi moom dañuy bëri xamuñu dara musuñu voyagé ay saretu mbaam lañ xam ay fas xam nga bon yu baax la mais musuñu voyagé xamuñu dara ci àdduna waaw voilà ADECO yooyu yëpp ay maison intérimaire la yoo xam ni fa lañ lay jëlee après dem yóbbu la feneen waaw nañ dimbale yenn dof yi rek yenn dof yi après ñu avancé ñun dañoo wër àdduna benn système jaaxalatuñ dund nañ France dund nañ Amérique dund nañ fu ne voilà ok on avance mooy ay agence intérimaire on avance kaay loolu damay jàppale benn dof rek pour raxas xel mi après sël mun a dafa doon nalaw sël mun a on avance donc moom mi nga xam ne mooy Jérôme Bandiaky ñu jël leen ray leen tëmbal leen ci ndox mi ñu ñëw ñu ne gis nañ Fulbert ba ñu gisee Fulbert ñi jël ko yóbbu ko hôpital principal teg ko fa bañ ko yóbbee hôpital principal teg ko fa toog ba mu neex leen waxoon naa leen lépp ne filet de pêche yi ñoo ko créé jël seen filet de pêche yóbbu fële jël seen portable ñoom ñoo leen rey jël seen portable sànni jël seen kii tegay foofu noonu woo Madiambal Diagne xam na lépp ni Jérôme Bandiaky xamee ni ñu reyee ñooñu parce que bokk na ci ñu dóor ñooñu ba ñuy dee moom Madiambal Diagne est au courant de tout bu ñu leen di jël di leen dugal ci oto yi di leen yóbbu lépp Madiambal Diagne xam na lépp xam na nu ñu reyee ñoom Jérôme Bandiaky te tamit am na kenn Suzanne wax na ko Suzanne wax na lépp Suzanne bu ñu ko ñëwee interroger ko démb lan la wax daf ne oui c'est déplorable mais oui c'est vrai dañ leen a rey quoi waaw parce que dañoo takk ci enquête yi Suzanne Camara moo taxaw wax loolu devant tout le monde mu ne c'est vrai mu assumé ne dañ leen a rey kan moo leen rey Suzanne Camara taxawaat ne devant la télé Sénégal ne dañ leen a rey kan moo leen rey ñu te kenn wax loowu ko de mu taxawaat ne waaw c'est parce que dañoo takk ci enquête yi kan moo leen rey kon kan la enquête yi génn mu déranger ko kan la gouvernement bi ñoom la enquête yi génn mu déranger leen donc moom Suzanne Camara wax na Sénégalais yëpp ne Macky Sall moo rey ñaar ñi enquête yi nga xam ne dañoo jàpp ne dañ cee takk la moo tax ñu rey leen loolu jeex na di Suzanne Camara bu APR taxaw ci télé ne waaw c'est vrai dañ leen a rey ñu ne ko ah bon waaw ma tey ne dañ leen au lieu mu wax ne dañoo lap def ne dañ leen a rey ils ont été torturés et tués allahu akbar ba léegi procureur autosaisirul Suzanne Camara moo taxaw devant 17 millions de Sénégalais ne dañ leen a rey dañ leen torturer waxul dañoo lap de dañ leen rey dañ leen torturer ba pare ne waaye c'est parce que dañoo takk ci enquête yi maanaam dossier bi génn ci gendarmerie bi ko leen rey mais loolu rek bu taalul dëkk ba bu dee sénégalais génn ñu mooy tax ñu génn di ku bokk APR nekk ci Macky Sall procureur ba léegi autosaisirul taxaw ci télé ku ko waxoon dee
ñu naan deenam teewul ku dugg ci waañ bi nga ne tuuruma ñeex ma ku dugg ci waañ ba nga ne tuuruma ñeex ma de waañ ba rek lañ laajte ñii jóge nañ fi Suzanne taxaw Camara taxaw ne dañ leen a rey kon labuñu non dañ leen a rey waaw mais lu tax ñu rey leen c'est parce que dañoo takk ci enquête yi ku leen rey Moussa Fall ku leen rey Macky Sall ku leen rey kii nga xam ni ñoom ñoo Jérôme Bandiaky ñi ñoo leen rey ak gangu Moussa Fall bi kenn mënu ko dindi dama ne gendarmerie nationale am seen élément bu disparaître bu bokk ci seen renseignements généraux ba suñu jonn yàlla tey bind ñu communiqué suñu armée nationale seen militaire bu gérer seen renseignements généraux bu disparaître ba suñu jonn yàlla tey armée nationale deful communiqué laaj leen ma kan moo def communiqué kan moo génn dafa autosaisir Allah armée manqué benn élément defuñu communiqué bu disparaître gendarmerie manqué benn élément bu disparaître defuñu communiqué procureur bi génn def communiqué ne dafa autosaisir ñu gis benn corps inerte bu ñu dóor ba mu sedd guy daggate ko morceau par morceau yóbbu ko hôpital procureur ne tekk ana autosaisir am procureur ne tekk xanaa booy autosaisir di wër nit di autosaisir ba gis ko sama portable bii laay wër ma yor sama portable di woo mënuma jot ba gis ko rek noppi xanaa booy wër di yu an sama portable ba gis portable di nga ne mi ngi nii